asalaamaaleykum sama gars yi dalal leen ak jàmm ci seen cours anglais yi ngeen xamante ni seen xarit Mouhamadou Ndam Ndiéguène moo leen koy may. Hello guys, welcome back to your English classes offered by your friend Mouhamadou Ndam Ndiéguène. Tey nag balaa ma leen di wax li ñuy jàng dama leen naan déwénati fekkee déwén bal leen ñu àq bal nañ leen yàlla nañu yàlla may ñu teew koy at yu bari. Tey nag li ñuy jàng mooy naka la ñuy waxee jënd jaay waxaale xaalis ak weccet ñu dem bismillah. su fekkee da nga bëgg a wax jënd ci anglais danga naan to buy su fekkee da nga bëgg a wax jaay ci anglais danga naan to sell su fekkee itam da nga bëgg a wax waxaale ci anglais danga naan to bargain su fekkee da nga bëgg a wax weccet ci anglais danga naan change su fekkee itam da nga bëgg a wax xaalis ci anglais danga naan money leer na loolu lañ leen indiloon tey ci seen cours anglais di leen jox dig daje beneen yoon ci seen beneen ab leçon. See you guys for another class. Bye.